Vous écoutez MBS TV Sénégal, culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification pour ne plus rater aucune de nos vidéos. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. Assalamu alaikum. N'est-ce Né nangul nañu batum digal né batum digal ak batuk téré batuk téré ci ciowaré sans borom ci ciowaré sans borom ci tariixa bi ci tariixa bi ci sama loxo bi ci sama loxo bi ci la ko yalla tek ci la ko yalla tek waye téwul né téwul kuma doli xel ma jël kuma doli xel ma jël kuma doli xel né kuma doli xel ma jël seigne pap dama la sant seigne pap mo fala dama la sant billahi billahi deug la ma dara nekkaluma ne dara nekkaluma may wax nit may wax nit lu nekkul ci man lu nekkul ci man dunduma yoyu dunduma yoyu ngañ dani won ngañ def ni won ci sal ba ci sal ba sal bi sal bi naxé am naxé am sal bi sal bi war amu war amu fi sal bi nebu amu fi sal bi wote maqama amu fi wote maqama amu fi mula yalla joxu mula yalla joxu amul fi amul fi fi lu fi genné deug la fi lu fi genné deug la te waxna deug te waxna deug man dunduma yoy né dunduma yoy né man dunduma yoy dunduma yoy luma wax lepp lu nga deg mako mo ne ci man mo ne ci man Macky Sall waxna président Macky Sall waxna neena ma seigne ata neena seigne hassan maniko ha maniko ha mo lo wax mo ne ma lo wax mo ne ci yow sa akhlaq ta hala mo ne ci yow maniko yow day maniko yow jang nga ma ba mo ko rup ba mo ko rup man ne man mo wax mukk lu mo wax mukk lu nek ci man seigne pap seigne pap musala amin lo mo né yow amé lo mo bor yow mo ousmane né yow ak mo ousmane mi ak sama dom jëlé ak sama dom sey ta amirul no amirul mo bor gëdd gi gëdd mi ak ta ji ak ta ji worma bi worma gi mat na sekk né mat na sekk dara dessu dara dessu yalla ngeen barké yalla ngeen barké man né man dunduna juroom ñett fukki at dunduna juroom ñett fukki at yu manki tuuti yu manki tuuti lepp lepp dama ko sikkatu yalla dama ko sikkatu yalla ba pare wali yu ciat looma ba pare wali yu ciat looma man duma wax lu amul ne man duma wax lu amul dede dede li ngeen ma jox li ngeen ma jox dara dis dara dis ki nga ma jox yow pam salama di ke li ma jox dara dis dara ni su way billahi way billahi so bop nga ko defal so bop ngay defal so adi ji ne sa adi nga dajale nga dajale ak sa talibi ak sa talibi mako mom mako mom lew na ma dom lew na ma dom boko yobul fas so ko yobul fas ci man nga ko yeen ci man nga ko yeen wala do am koko jox ba non koko jox sa adi ne sa adi sab siar Sabziar mako mom mako mom lew na ma dom lew na ma dom ken mayuma ken mayu gorgu maga mako liggey gorgu mak momako liggeyal mala wara wo mala wara wo wuyu wo mula nga wuyuma nga wuyuma ma yoni la ma yoni la nga dem nga dem man man mom maqama ne mom maqama la toge la toge man duma yak man duma yak jam bu ne jam bu ne
la ko yalla may la ko yalla may dama ko koy yene dama ko koy yene jappale ko ci jappale ko may ko may baye ko baye ko lima wax lima wax ba job me man na ma ci sé ba job me man na ko sé no bokku dekk no bokku dekk man né man ambaluma kenn da ambaluma kenn da amul né ambaluma kenn da man né man doutuma son doutuma son doutuma wet doutuma wet djegina ko dial djegina ko dial doutuma son doutuma son doutuma wet doutuma wet mo khilafa gi khilafa gi atanna atanna way fa na toy way fa toy ci sama lo ci sama lo fi gamu gene neel gamu bi neel lu reel japp ngeene tay la samba sal japp ngeene tay la samba sal suba suba la samba sal la samba sal 11 février 11 février 1875 1875 suba neel suba la samba sal la samba sal mo yegon ngeen lolo est ce yegon ngeen lolo amna ñu koy yegon gamu gi ne gamu gi ren ren ci délé bu dëll ci délé bu dëll ci la to ci la to ñaan ma nekk na ñaan dem ma na nangu ci gamu Omar Sy ne président Omar Sy bi ñu tolo ngaay bi ñu tolo ngaay lama wo téléphone lama wo téléphone man munima foné munima foné munima mangi man ko mangi dem kadjo mari ko mangi dem chara ba kadjo munima señ bi munima señ bi té nga tok té yoné té nga tok té yoné man ko yalla téré man ko yalla téré mak ci ko mak ci ko mako def mu dama ko def mu man man may défendre mangi may défendre mangi ma deugal senu lay may deugal senu lay may léral sen djof may léral sen djof ci tarikha ci tarikha bi ku ci melni man am ku ci melni man am billahi amul de man man layu mangi layu mangi makoy léral makoy léral sen deug sen deut makoy saxal makoy saxal kon duma tok né kon duma tok kuma deglu rek mo kuma deglu mo wax ma yor ben portable né yo ma ben portable xol ko né ma xol Seigne Sam tok Seigne Sam tok Seigne Sam bay buluko Seigne Sam bay buluko muni muni ñi do xex Samba Sadio ñi do xex Samba Sadio amuñu ndam amuñu ndam mo wax na deug moy ndox wax na deug dede ne neul dede waxul deug biñi xex Samba Sadio biñi xex Samba Sadio nitul ma delu ci ginaaw tooti ne tuuti ma delu ci ginaaw tooti ñi kadior ak jamour ak djelo kadior jamour djof dañu def ben fédération dañu def ben fédération ni nañu fi djelé ni nañ fi djelé serigne daara yépp serigne daara yépp ray serigne nandji gi ray serigne nandji gi ray serigne bangaaj ray serigne bangaaj ray serigne kokki koddu fa xudje ray serigne kokki fa xudje bañuy fukki serigne ak ben bañuy fukki serigne ak ben délégation bi joggé fi délégation bi joggé fi dem wuro madi dem ko madi la xor ko sidina cheikh la xor ko sidina cheikh am boba dole boba dole mom dama ko yo mom rek ko am mu fas lola neena mu fas lola ba yag mu jog ba yag mu jog wut ñetti téméré dibi wut ñetti téméré dibi dem jolo dem jolo lak cing lak cing ak war xo ak war xo am gi gis andi gis ñetti keri lat jori ñetti keri lat jori lat jor genn lat jor genn mu campé mu campé ci jolof né mu campé ci jolof yaari at yaari at dibour ba jolof dibour ba jolof mom cheikhou am mom cheikhou am ba lola amé né bi lola amé bourba jolof bourba jolof dadi genn dadi genn dem toj jeni bi dem ndaw dem toj beñ bi dem ndaw bari ñu guddu bari ñu guddu ak bari ñu ngat ak bari ñu ngat rombu deni bi dem ndaw rombu deni bi dem ndaw dem ci lamanu ganjor dal dem ci lamanu ganjor dal amna fa lu wara mat at
amna fu lu wara mat ap jaba soxnam yewi ko fa soxnam yewi ko fa ñu tuddé ko kumba cielema ñu tuddé ko kumba cielema damay wax ni fofu deg wilaya fofu deg wilaya wala barke bu sax mba barke bu sax loxoy cheikhou amadou duguna ci loxoy cheikhou amadou duguna ci seigne sam mi wax lolu seigne sam mi wax lolu bi cheikhou amadou dalay joro bi cheikhou amadou dalay joro borou ndijoram borou ndijoram bay babakar koulou mbay bay babakar koulou mbay mijour amad sahir mbay mijour amad sahir mbay cieluga cielu mo yoron way ndarewi mo yoron way ndarewi ko lutax mo weddi kon lan moto 500 di weddi da xamul ne 500 xamul xamul de dafa xamul di ne 500 da xamul ma ngi weddi mamam neena mu ngi weddi mamam bay gumba sall bay gumba sall mo jur ma yoro sall ci ngi mo jur yo sall ci ngi mu jur alhaji sall mu jur alhaji sall ak abbas sall ak abbas sall ak khalis sall ak khalis sall mo nekkon ci chamoñu cheikhou amadou mo nekkon ci chamoñu cheikhou amadou mo len tarbiya mo len tarbiya di rek le mbolo neena di rek le mbolo mi bay babakar koulou mbay bay babakar koulou mbay talib cheikhou amadou talib cheikhou amadou mo jur bay amad sahien bay mo jur bay amad sahien bay bay gumba sall bay gumba sall mo jur ma yoro sall mo jur ma yoro sall mi jur abba sall wali mi jur abba sall wali mo lolou jaxalu la wala jaxalu la ade ci bi solo sango neena solo sango ñu xex neena ñu xex xex ba xex ba bi mi keman la neena li keman la mbettum yang yang mbettum yang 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 ak mbettum keur ngor ci sin ak mbettum keur ngor ci sin yaari mbetti bokkuñu yaari mbetti bokkuñu amna lo xamni amna lo xamni kuko def sam nawle kuko def sam nawle woro ñibi teud di nelaw woro ñibi teud di nelaw sidi bara sidi bara ba geer jeexé ba geer bi jeexé la delu wat la delu wat takke yang yang takke yang yang egg fa njolor ag fa njolor lak dekk bi lak dekk ba dekk bi tak dekk bi tak soxna seyna bu job soxna seyna bu job mi jur alburi mi jur alburi da dugg ci keur gi da dugg ci keur gi yewi fa suñu wax capitaine yewi fa suñu wax capitaine waral ko xale bu ñu farakewé waral ko xale bu ñu farakewé ñuko demal mboy nan ñuko demal mboy nan bo demé neul alburi so demé neul alburi neko neko bara bara la ko na dekk bara la ko na ko farakewé dawal fa so farakewé dawal fa bi mi ag mboy nan bi mi ag mboy nan mo ko fekk ci bulu ba muy dami mo ko fekk ci bulu ba muy dami mo dal di siggi mu siggi dal di wax ni wax ni teggu yima deg teggu yima deg su fekke du capitaine fekke du capitaine xamatuma fa sunar ko xamatuma fa sunar ko farake dawal fas bi farake be dawal fas bi daldi ak ci buntu bolu bi ak ci buntu bolu bi daldi daanu daldi daanu daldi xam daldi xam ñu soti ko ndox ñu soti ko ndox mune alburi mune alburi bara say neena say neena bara la kena dekk bara la kena dekk ba nga ñew legi ñewal legi bamu joge bamu joge dugg ci neeg bi dugg ci neeg bi sol galaaji sol galaaji bimu genee bimu genee xajul ci buntu bi xajul ci buntu bi ñu baddi per mo ndaw ba baddi per mo ndaw mu soga genn mu soga genn mu reppatal mu reppatal wuti mboy naan wuti mboy naan mu joge mboy naan mu joge mboy naan wuti yang yang wuti yang yang bimu dikke bay dugg yang yang mu ñew bay dugg yang yang fekk sidi bara fekk sidi bara dir ci buntu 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 tata ji buntu tata ji ñu janno ñom ñaar ñu jakkaro ñom ñaar soxya tak soxya tak soxya tak soxya tak ba sa borom yalla may sidi bara sa borom yalla may sidi bara mu fetal alburi mu fetal alburi dama peregum di jorom dama peregum di jorom fetal ga wad fetal ga wad mu daldi yene mu daldi yene daldi wax ni wax ni yene jolof yene jolof fetal gi ma tim fetal gi ma tim kuma ko jotali kuma ko jotali bu mbiss bi be jalle bu bis bi jalle am nga ndom ak tan am nga ndom ak tan fara ci nga baba bayel fara ci nga baba bayel ak baba ndoket ak baba ndoket ma yasin ñing ma yasin ñing fara juñu ma juk fara juñu ma juk
كومبا ماندار كومبا ماندار اك باج بار ماغال ديمو اك باج بار ماغال ديمو بارا مي نغي ري تي تانكي بارا غي لين ري تي تانكي تي تانكي كابيتان تي تانكي كابيتان بالله بالله بارا دور كو بن بال بارا دور كو بن بال توج بوب كابيتان توج بوب كابيتان كابيتان داليس كابيتان ييس ني جيل البوري ني جيل البوري دوغال كو تي ген كير دوغال كو تي ген كير دير روكاب دام دام بي دان كو ديل نك دام دام بارا دا دوغ تي تاتا جي بارا دوغ تي تاتا جي سيمبل ساني سيت دال دي سان دي سيمبل ساني سيمبل دي سان ba tata ji wid ba tata ji wid sabtina limamul madiyu sabtu sayidina limam mahdi biñu demale won biñu demale won mo nga ci bir tata ji mo nga ci bir tata ji di sar xolé di sar xolé di tag bara ne di tag bara ñu deg rek ne ñu deg rek mo nan jere rek mo nan jere bara dugg ci tata ji bara dugg ci tata ji jël jigenam bi jël jigenam bi waral ko ci fasu giwelam bu ñu wax maysa amadi waral ko ci fasu giwelam bu ñu wax maysa amadi bu ñu wax maysa amadi ko dawal yubul mako ni ko dawal bi yubul mako ci señ bi bara ci señ bi bara lolo leer neena li bu wax moy li leer digna sama xarit bi ne digna sama xarit bi neena neena albuli da fetal albuli da fetal sol balia ci pexi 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 bakane capitaine ci pexi bakane capitaine mu firu ko mu gën mu firu ko mu gën mu señ bi xel nanguna lolo waye xel nanguna lolo xel nanguna cheikh amour ne suma cheikh amour nek na at yor jolof fofu deg neena fofu deg wilaya gu sax wala barke bu sax mba barke ci fi mu tollu loxoy cheikh amadou nga loxoy cheikh amadou ñu xex kokki né ñu xex kokki roso ci yeen buli jama ciowan masar bilour benn buntu gamaji dakar cheikhou samba sadio gede nenet pété a ñim tongel keut amadou yalla galat jordou gay yi nako yor néna gay yi nako yor billahi yenako yor sikki sakka amu ci bara ne bara amé amadou amé bun moussa bun ilhaj bun dumaysi bun abdul nahim bun abdul wahab bun amir bun omar bun ibrahim idris al-akbar bun abdul kamil bun hasan al-musanna hussein al-sibti mam soxna fatima bintu sayyidina muhammad سيد سيدنا عبد المطلب بن عبد المطلب بن عبد المناف بن عبد المناف بن خسي بن كلاب بن مراتا بن كهاب بن لوي بن خالد بن فير بن مالك بن ندر بن كنانة بن كنانة بن خسيمة بن مدركة بن مدركة بن إلياس بن مدر بن مدر بن نزار بن نزار بن مهات بن مهات بن أدنان بن أدنان بن داود بن داود بن معقوم بن ناؤون بن نيراخ بن يهرف بن يهسب بجو سيدنا محمد شريف بير ني شريف بير سيدنا الله محمد بير مول سلمى واي غوناي دابا بغون نجين جيل ورد صلاه الفاتحه تلغي تتدو كلمه الحق تجين تدو كلمه الحق كلمه الحق عارفين بالله
dañ ko tuddé durul munasam ñi nako atamamu mi'a bo xéte jurom ñeen fukk tur yeek juroom ñeen fukk tur dalam mu bëgg so dalu mu bu bëgg so lé dalu mu tank ba bañ kursan bay ma su dimbali képp ku sa bay mo sala ma su dimbali dog ba mu la jox kalimatul haqqi ca nga dégg amari ndak né nga dégg mam amari ndak mu diko taxawal mu koy taxawal diko wërbeut di wërbeut di taxaw nénu nu né mu def ko way fukki araf yak yar way fu mëna jaar moy fukki araf yak ñaar fukki araf yak ñaar mo fi né loolu fi né way Serigne Assane sék moy sama serigne kessé Serigne Assane sék moy sama serigne kessé doyul dé gelen salatul fatiha gen liggey ko dekk bu mu don noddo ye jip wosifa way dox dara jey tak ken du fa wansu mu gelen salatul fatiha gen terbiye ko bayeko so demé ci deuk di wut ko fa gën di xol ko fa gën koy jubal né foy jubal ci nodu kat ba lako ko may fonk wax ko né moy fonk wax buñu julé tisbar mu nodu muju ci jakkaja xana lo de taala jaaji digënté bi digënté bi gatt lool ndax gëgë jot señ bi jërëjëf señ mu tara jërëjëf da xol sét na né ma nga lay waxal sama xol sét mo ringone sa adiyé ji buma ko lékul fas nga ko jëmé né la fas rek ko mëna yob kuy lék sa adiyé né la yow fi kuy lék sa adiyé man rek léw na ma dom mako mom man amna khalis khalis nak du doy way amna khalis way sa adiyé ji sumay dem jox ci soxna sa dépasse jox ci ndoy mu atta yalla lool dal mo ci appel bi may wax néna appel bi may wax aduna lay waxal bayuma ken bayuma gouvernement bayuma domi soxna bayuma ab serigne mangi len di xamal ni lepp luñu mëna xeex ak Macky Sall
yar yi yar yi nañu ko fat ci seen walagi xol nañu ko fat ci seen walagi xol dunduko dunduko baye ko xel baye ko xel fimu jele rew mi fimu jele rew mi ak fimu ko yob ak fimu ko yob fimu jele diine ji fimu jele diine ji ak fimu ko yob ak fimu ko yob ak luñu mëna sekk ak mom rek ak luñu mëna sekk ak mom ñaar yi nañu ko baye xel ñaar yi nañu ko baye xel teñu laje teñu laje tok tok trouver solution trouver solution mere makassar ne mere makassar dem lak keur seigne assa dem lak keur seigne assa mo seigne bi lol solution la wa lol mo solution te gon yi koy lak kat te gon yi koy lak rew mi ci seen loxo la jox rew mi ci seen loxo la jox nañu fi am gonay nañu fem gonay ñi ngi yak alal ju ñu mom ñu ngi yak alal ju mom te ñi ngi yak dal rew te ñi ngi yak dal rew lu mu don ci keuruk aduna lu mu don ci keuruk nañu dem ci neeg ba mbaaca biro ba waxtaan ak biro ba ba neeg ba waxtaan ca lu la naxari lu la naxari bu ko fecc way bu ko fecc ci sa alali morom ci sa alali morom ah mere Macky Sall mere Macky Sall jaar ci marché ba jaar ci marché kay jaay fo bi jaay kay jaay fo bi jaay nga taal ci bum nga taal am ci bum atoñ nga kat ne lolou mo atoñ dom nañu nañu wax xalé yi nañu wax xalé yi kenn ku ne bu sa dom di genn kër ga ding ko yek ku sa dom di genn sa kër di ko yek xalé yi nañu tok ci kër gi te bi ñu li jëti tok ci kër gi man di li jëti bi man li la xam de li la xam way lu yag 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 way lu yag yag Macky Sall président Macky Sall mu jaar ak rew mi fi mu jaar ak rew mi fukki at ak yar fukki at ak yar aduna yep d'accord aduna yep bokku d'accord ni Sénégal doxna djégo ni Sénégal doxna djégo nañ ko bayyi xel may nañ ko bayyi xel nañ mbir mi nañu dajé mbir mi dama bëgg ñu dajé waxtaan bokku waxtaan tek ay condition tek ay condition yu rew mi mëna doxé yu rew mi mëna doxé lool la xam de man né li la ci xam waa kenn ku ne waa kenn ku ne waaw ki yor télévision waa ki yor télévision ayu dimb ayu dimb mu ñu faté won mu ñu faté nga def ko ci sa archive nga def ko ci sa archive réew mi ak civil réew mi ak civil nga génné ko nga génné ko diko won nit ñi diko won nit ñi toñu yow est ce toñu toñ nga kat waa toñ nga toñ nga kat histoire dimb histoire dimb ñu war ko faté ñu war ko faté sour ko sou nga genné ko yow nga genné diko won rew mi diko won rew mi fi rew mi tollu ak fi rew mi tollu ya togn kat yow ya togn ah ya togn ma ngi nuyu ñepp né ma ngi nuyu ñepp ya ngi may xol doyen ma ñaan né ko xamna ma ñaanal le yalla fi yalla wacce barke yalla fi yalla wacce barke moori boole moori boole yalla nga guddu fal yalla nga guddu fal sek moori sek moori moori ousmane Seigne Mamad Sall Ousmane baye sama serigne yow yaay sama serigne sa baye yow sa baye mo jox ni du salatul fatih moma jox ni du salatul fatih yobuma ci sa bop moma ta jox sa bop yobuma ci sa bop yobuma ci sa bop billahi yalla ma ci yow billahi sa baye yalla ma xeyal so ya ngi may xol ba tubay ma dila ko ba tu sama serigne ne yow sa ya ngi xol ba tubay waye mo ngi serigne na lay xol an ñaan ne ma la ñaanal li Seigne Pamou Sala sama xol set na deg na waye deg na waye li nga def waye li nga def ya ko bay ya koy gop ya ko bay set ya koy gop yena ko bay ne la yena ko bay yena koy gop waye yena koy gop yu ko ma deg ne li mo wax ma yeu ha ko tan na sa pa mu ni deg lo ndaw na ah ko na deg amna kene ah xolale lepp na bax ah ni ah xale ba ci mbumba ala ni ngay ah ngay ba mo ko sunna ni may bu ba afa la ma jox ma yar ko bu mu reer waxon na dina bax waxon na dina bax Nanya, kami panan. Kami panan. Mereka ini buat. Nee, mereka ini buat lepah. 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 Alhamdulillah. Yang najat. Nee, yang najat. Yang nafsah. Yang nafsah. Wah, anak. Wah. Anda mau bagi lagi? Mana anda mau bagi lagi? neena liggey rek la bëgg ko tax xilafa gi sama xilafa gi dama ko yey ginaar yu ñor dama ko yey ay ginaar yu ñor dama ko def
ma bëgg liggéeyal mag ñi neewu ma bëgg liggéeyal mag ñi yentalu bi yépp yentalu yépp bayyi leen ma xel bayyi leen ma xel lé bu leen ko kenn xañ lé bu leen ko kenn xañ mukk mukk liggéey goor gu mag liggéey lu mag goor gu mag ku la ci jëk gañal ku la ci jëk mo la wéñ ma jojé mé néna sey ma jojé mé xeyni mo papa da xeyni ma papa mané ko xam mune mo 10 millions yi def ci xabru mune mo 10 millions yi def ci xabru fuñ koy jëlé wa fuñ koy jëlé mané ko sa barké ma ben jaay yalla xey ci rek ben jaay yalla xey ci jox ma 10 millions jox ma 10 millions ma effacer borom ma effacer borom lepp niko fabal niko ma jojé fabal liggeyal wali liggeyal wali da fay yomb da yomb te man te man man as man asan sek billahi la ilaha illa billahi la ilaha illa ken du perte ci man ken du perte ci man billahi deugale nit nit lu mu umpule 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 xam bopam lu mu umpule umpule xam bopam ken du perte ci yow mu mu billahi lepp luma massa nakari lepp luma massa nakadi billahi billahi julli la ko faje julli la ko faje ak wer tour yalla ak wer tour yalla kep kep way gudi yi ñu tol way gudi yi ñu tol yalla ngi may fay yalla ngi may fay lu wodd ci sama xel lu wodd ci sama xel sa borom wacc ci abdou sa borom wacc ci abdou wal dana ko wax dana ko wax diko sante sa borom diko sante sa borom lu wone ci sama xol ban tik rek lepp lu wone sama xol ban tik rek dogalu yalla rek dogalu yalla wacc liggeel wali yu da yomb liggeel wali yu da yomb liggeel wali yu liggeel wali da yomb da yomb luma mësa liggeey luma mësa liggeey doom soxna la ko yut doom soxna la ko yut bay ak tol bay ak tol tak ko tak yut ko doom soxna yut doom soxna def na ko fukki yon ak juro def na ko fukki yon ak juro nitu yalla kenn du ci perte nitu yalla kenn du ci perte ñakal waliyu ñakal waliyu dafa bax da bax kenn du perte ci nitu yalla kenn du perte ci nitu yalla ngir ma ngob ne ngir ma ngob pa ma ngi ñaan ne seen pa comme ma ñaanal leen talal leen seen loxo talal leen seen loxo lima yene man lima yene yalla ko bokk ak ma jël yalla ko ko bokk ak seen ma jël ne ci yow ci yow jaajëfal leen ci teewlu bi fàttali leen ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ leen rëcc ci suñuy programme.